أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم موكاي ما دالالتي لين جاما تي ميسيون بو ري دي دي بانجول ديمبا بروغرام بو خامي دوما تي ويت بن يون ما تي انداسوما نياري ندانان دي ابراهيم جاوو اك اجراتو امسيري كو ني خامنا سين ييغاتو تي والي ادا تشوسان تي تي ريومي اك غامبيا غن جوغي walawul nak ni ngeen commencé lon émission bo xamné programme bo xamné ci independence gambia la aji won ma fi nekkon di wax luma xamot tay nak borom bëss di ñëw na fiñ dalé won waxtané won nañ Edward Francis Small fiñ jaaroon bé gambia mom suñ bop way nak am ay jëma yo xamné leen ci rogu reey té tuduñ leen won fofu nak lañ bu ko dalé yeen tay di ko doore ci sa farim ak singate koku nga xamne momit bi nga xamé né Edward Francis Small deduna momit tamit mu ngi don doxal li nga xamné mom la Edward Francis Small don doxal ci walu independence ci Gambia bi amone political party momit tamit fofu lañ nak bëgg duggé ci Ibrahima Diaw mu waxal ñu kan moy sa farim ak singate ak li nga xamné doxal nako ak ñim andalon be Gambia am independence buñ joggé fofu nak ñu dëggal leen ci ñaarale xaj bi comme niko suma xarit jaawo waxé né independence ñu ko amé nak commencé won nako ci programme bi réli muy firi moy dañ wara nak tak liggéey independence du réew rek amna dina am sax ci kër dina am ci ay neegi sey yépp mu na fa fé kon bala ma jox suma mbokk Ibrahima Diaw pour mu commencé waxtaan bi dama jox suma jigéen amissaire borom baati wurus bi tabarakallah mu am lum ñu ekatil fatel ñu ciosan demba ndax ñun tam Gambia am na ñu xamé mo Diaw ay woy yo xamé ko deg rek dina am lum la fatel li degal la suñ taxaway moy lolu fatel li nga xamé faté wuñ ko won naam waye suñ ko woyote rek ndaysan xel dina delu ci demba degal la ma sha Allah kon amissaire ma jox la nga am fo awk ñun tout rek assalamu alaykum mbokk yi deglukat yi gëna bu ñu santé yalla julli ci yonenta bi sallallahu alayhi wasallam kontan nak téwaat fi ci atmo es mini di nuyu ñepp di leen tatagal waye di ñaan jamma yalna jamma yokku ci rew mi yokku fepp ci adina si allahumma amin di ñaanal ñi nga xamne ñoy ñi febar yalla fuga seen bopam may leen wër amin ñi nekk ci ay jafé jafé itamin yalla safaral ko waye tamin ñi nga xamne ñom la ciabi faré gannaaw yalna leen yalla taxawu amin ben gene fa waye buñ fa gene yalla buñ fa delu wat kepp ko xamne itamin yalla dimbali na la yalla bu fa musa dem allahumma amin bu ko defé rek comme niko ajima ka waxe dañu gëna contant rek ci téway and fi ak suma chamagne ndax ñepp xam nañ ne gannaaw yalla moy suma xexandoo bu ko defé rek comme nim ko wax deggala nim ko waxe rek deggala ya rabbi borom nguur gi yaay maam diñu maulana tabarak yaay adiyo ya rabbi borom nguur gi yaay maam diñu maulana tabarak yaay adiyo suma sey bi buma ci amul dom dina fasé ndax sama kër baay amna cieb de amna cire ya rabbi borom nguur gi yaay maam diñu maulana tabarak yaay adiyo sama ganga modu bamba gey cabir kawur ko rafa basin yalla na ngay maam ne ya tabe xam nga woyi dafa nekkon woy yo xamne mat ni dañ ko baxo won diko woy bu ñu ngi nekk ay xalé yu ndaw jog diko dega di nga gis ne sax luñ ci for la ni rek luñ ci for la ni rek waye am nga dafa nekk lo xamne comme demba lañ wax ñuy fatale ko demba rek machallah amna solo jere jeuf ami yalla yalla gënal wëral baat bi assalamu alaykum aji assalamu alaykum ami ñu leen nuyu di nuyu cameraman yi di nuyu mbokki setan kat yi nan len dewenati len di len wiss special happy independence anniversary di len wonne wax diga ne yalla ñu ne gambe bi mom ne bopam legi jurum fukki at la muy nak di golden jubilee ndax
25 years ñu né silver la 50 ñu né gold la 100 ñu né diamond ñu ñaan yalla ñun ñi nga xamanteni ñoko féké bi lañ tok ba féké diamond bi amin ya rabbi bu kenn manké bu kenn fébar bu kenn lota yalla dexet ñu ci xëc ñu bañ féké lolu ci barkem xamna ni mën nako am nako amin ya rabbi ah ñuy ndokalé ñëp di contane ci ñëp wax deg di contane ci programme bi moy lu ama am solo abi aji ibibi amna solo ami yowit li nga indé amna solo torop wax diga na hela ndax comme li nga wax rek woy war nañ ko indi wat ndax nga nek xalel di fo ci etiquette gi di dégg say mam bu ñoo wol am yu ñoo woy bu ñoo balé kër am lu ñoo woy bu ñoo tal ci am lu ñoo woy nga tok be yalla bax yalla nga buñ ci for ay morceau lu ama am solo la dina bax ñu indi wat ko bu ko defé xalé am luñ ci jàngé té yaakaar na lolu bokk na ci li nga xamantene motax programme bi taxaw pour li nga xamantene mo nekkun demb muy ada ak ciosan té rafet magi baxé won ko ñu jël ko nak indi wat ko bu ko defé xalé yi am luñ ci for jëriñu ci muy jëriñ comme liñ wax nak né dañu aji comme lim wax né bëgg na pour ñu dugg tuuti ci li nga xamantene moy independence Gambia lu jitu nak comme kérok wax digana yalla ñu gëreem aji ci taxawayam ak li nga xamantene mom la fi waxtani muy programme bu yaatu lu ama am solo te indi nako nak ci wali independence na am passé na fu nekka way bëggon ci am luñ ci sara rek muy lu ama am solo ndax bi nga xamantene réew mi lu jitu ñuy mom suñ bopa amon na ay political parties yi nga xamantene ñofa nekk lu jitu political parties yi amon neñ li nga xamantene moy nguri tubab gi te nguri tubab gi moy jamono gi nga xamantene mom lañ doon oyé colonialism moy jamono gi nga xamantene bour bu jigen bi nga xamantene mo tok Angleterre de queen mom mo nekkon di head of state of the mo jité won de kay nga xamantene ñu ngi nekkon ci ron tuba bi anglais gi non la ko France amé non la ko Portugal amé ak yeneen dikay wanté ci mbiri Gambé mo ñu taxajok ñuy waxtané ci mbiri lolu li xéewon dang dan am queen bi bo passé ci queen bi nga am secretary of state ci secretary of state bi ci ron ko ku nga am ay governor bo joggé ci governor bi nak nga am commandant yek chef yek yu mel nonu ñu tassaro mu melni ñun indirect rule lañ amone té lolu dina bax ñu léral ko ndax li xéewon nguur gi nekutone lo xamantene dafa nekkone lu direct nekutone direct motax ñu nan ko indirect rule ba pare gambe ñu xajon ko ci ñaari xaj nga am di colony area and di protectorate protectorate so degg ñu wax ko moy kaw gi colony gi moy li nga xamantene moy Banjul ak Kombo Saint Mary's Island lu ko wor ñoo nekkone di colony area moy city area bi legi ci area bobu nonu ñoo daan tok bu ote election jotan fala dan em fala election dan emit ndax li nga xam ba jamono joju ñu ngi amone lu ñu oyé di Batos Town Council mu melni ñi nga xamantene ñoo dekkewon Banjul liko wor ñoo dan oté fal ñi nga xamantene ñoy doxal Banjul ci bopam kon mu melni election gennu ton li lu upp Banjul bi nga xamantene dem nañ nak be ñoo xex lu jitu independence in the early 60s ci lañ commencé nak tasare li nga xamantene moy election waye comme aji nim ko waxe amon nañ mag ñu bax ñoo xamantene taxawon nañ fofu nonu ngir gis ne li seen mbebet ak seen namel yep moy pour gambie fa xebe am independence te lolu nekkon li nga xamantene mom lañ jortun lolu lañ bëggoon ñu melni ku melni Edward Francis Small fam judo aji wax na leen ko joge judo Batos joge fa dem jangi Freetown joge fa ñew balangar incident bi yaakaar na waxon nañ leen ko ci programme yi passé digante ma tuba bi li nga xamantene mo indi political activism ci bir gambie be tax mu yëngatu ci mbiri politique lolu yaakar na waxon nañ len ko ci ay programme te dina bax ñu ndokale nit ñi te ndokale suñ bopa ndax programme bi buñ ko commencé def ren la am ben at ñuy ci magal li nga xamantene moy 50 years independence Gambia muy lu am solo kon su fekke ne ñaar yi bokana kon lolu yaakar na lolu dara la ndax ki nga xamantene mo Edward Francis Small comme nima ko waxe mu taxaw xex be gis ne Gambia li nga xamantene teguna ci tali bi tax ñuy outil independence mom Edward Francis Small bim fa joge wala mom bi nga xamantene mom jéxal na ligéyam ñi nga xamantene moy ñom père Saoud Sar Ndiaye ñom Ibou Dawour Ndiaye ñom Fat Sa Farimane Singate comme niko aji waxe muy nak governor nekkon e governor buri tubab gi tegon ko fa
mom ebo mom safari mang singati da nga gis tabba bi nga xamantene mom lañ tabba jawara wala li nga xamantene mom lañ langone jawara muy nike biñ ko joxone nike biñ ko queen bi joxone lolou mom safari mang bokana ci gambeen yi nga xamantene ñoko ñëk am kon mu war la ne koku nonu amna rôle bu maga mag bo xamantene play nako ci lu dem ci mbiri independence ba ndax dañ day wax ne nak bu olu wutone be jeenam du ko xassano waaw te koku buñ ko olo tay be jeel li nga xamantene moy rew mi tuba bi ne ko yow lañ olu ci nit ñu ñi fe nek ñep li jitu ngeen di am sen bop muy lu jitu ñuy am independence ne ko rew mi yow lañ ko denka kon nga ko nga xamni koku amna taxaway bu rafet waaw koku nak wax digane her moy goor ga de kon perseverance goor gu yag taxaw nak ci gambe bo jugge nak ci dex gi wonte nak jang am jom jël bopam teunk bopam ci li nga xamantene moy xex be gis ne notel jeexna ci gambe bokk na ci ñi nga xamantene ñoo ñëk taxaw pour lolu am jërëjëf Ibrahima Diaw ci leral yu am solo yu nga indi li rep nañ ci jaaral rek parce que bo sétlo waxon nañ ko waye jublu way bi rek yakarna Diaw moy amma xala yo xamé 1990 fo lañ juddou amna yu bare ñun histoire Gambie sa mu nawal na jarut ñuy sori dedet parce que yalla dogal na fi ñi fi ñëk ñew fi joggé réwi Gambia ñew tok ci fi ni légui ñu ngi ci third generation manam ñi fi ñëkko na ñew sen doomi juddu na ñoo ñu am nañ doom manam sen set ya fi nek deugal comme set yoyu ak doom yoyu amalu tuutu li leen umpalé ci histoire Gambia waye comme ko duñu xol ci waxtaan bi rek yow mom lañ jaglél bes bi tay nga waxal ñu waxtaan bu yaato ci li nga xamné jotuñ ko wona laal nga laalal ñuko légui safari mang singati mom tudda nga ko légui mom lan la doon yëngat lum doonon ci mbir mi daal mom mais tax ñu am independence waaw safari mang comme nima ko waxé mom goor la go xamantene dafa nekkon ci wali administration nekkon na ci the colonial administration biñ amone Gambia mu ta amuton parti bopam nak waye yag na mo liggey ak tuba bi té comme lima wax rek bo yagge liggey ndax tuba buñ démé be oulu la be bolé la sen bir rek amna no xamantene nonu nga mel té yakarna ci suñ programme bu ñëkka mang la wonné li oppone ci ñi nga xamantene ño doon liggey ak colonialisme lu ci bari claxé ak yoyu nonu dispensation ak yoyu ñu bari akku lañ won bi nga xamantene ñi nga xamantene bokk nañ ci xéti sosé ak yenen xéet yi dem jangi ñëwaat ñu am lo xamantene mën nañ ko taxaw ñu am leadership skills yo xamne gis nañ ko ci ñom ak leadership qualities yo xamne mën ci ñu ci ñom ñeena ci ñoñu ñu jël leen former leen bolé leen ci seen biir ñom tuba bi ndax ñom tam bëggoon nañ namoon nañ pour eventually ñu jël Gambia délocoté ko ci loxo Gambien ci so safari mang bokon na ci motax mané la ñu nay ko joko safari mang fari mang singaté la tudda ndax ñom ba mom ñom ñom ci ñu jigen ñom lañu oyé jamba ñu goor ñi ñuy singaté mom safari mang ci family yoy la ci family gogu la joggé mu doonon ko xamantene wax digané yalla goor la ko xamantene ligéyam xéréñon la ci wali administration mu nekkon ko xamantene olu nañ ko doylo nañ ko be gaay yi ulbateku before ñuy during the transition period bala ñu am independence ñu jël nguur gi denk ko ko def ko di governor of the Gambia ndax governor yiñ fa am yépp ay tubaab lañ woon wa ñu jël nak e gambien jital ko lu jitu independence safari mak mom mo jitu ci governor si ku ñuul waaw ku ñuul ku ñeek ku de ko xamne gambien la wa governor yi lan moy won sen role waaw da nga xam nga mang la won ne da nga am di queen so passé queen bi nga am di secretary of state secretary of state koku moy yoré comme dëkk yi nga xamanteni ño nek ci ron tubaab gi wala ci tubaab bi ak commonwealth bi légui so passé koku nga am nak di governor mo nekkon di representative of the queen in the colony okay. in the colony wala si dekk bi ci bopam so governor bi mo yore won administration bi koku civil service ci loxom la ronom la nekka di justice ci loxom la nekka ak yenen yi nga xamanteni yep comme tay le president di doxal governor lolou la don doxal waaw so safari mang lolou la won lu jitu independence kon mu or la ne koku nonu ligeyam gu rafet motax ñu olu ko be tek ko ci lolou kon taxaw na ligey na gambe lu rafet lu jitu ñuy am independence comme lima wax nak ci
in the 60s ba election bu mag ba ñoo wax in 1962 lu jitu ñuy am independence and the constitutional reforms yi nga xamantene am nañ ko muy ay summits yo xamne ak meetings yo xamne xewna fi ni ci London ak in Manchester lu jitu ñuy am independence te parti yu bare yi nga xamantene jamono joju amon nañ ay political parties yo xamantene comme yu melni UP nga amone the People's Protectorate Party nga amone Saint Clair Diouf Patiem bi rëccanama way amon na ay parti yo xamantene ñom gaba Gambia Muslim Political Party di Gambia Muslim Party ñom Icham Diouf ñoñu ñep fay ñoñu ñep wa ñoñu ñep dañ amon ay parti yo xamantene mom la gaay amon so ñoñu biñ formé ñom ñu bari bokon nak ay parti yu bari so ñoñu bokk nañ ci ñi nga xamantene taxaw nañ be Gambia am independence comme niñ ko waxé ñu melni ñom ñom John Kolifay war nañ leen ci tudda ñu melni ñom AE Cham Diouf ndax jamono joju degal ndaw lañ way taxaw nañ ci mbir independence ñu melni ñom Sekouba ñu melni ñom Serif Sekouba Cissé ñu melni ñom Gaba Diakhoumpa ñu melni ñom Ibou Daour Ndiaye ñu melni ñom Père Sar Ndiaye ñi ñepp ak Daouda Diawara ci bopam ñoñu ñepp bok nañ ci ñi nga xamantene xex nañ ak jigen ju melni Sen Clay Diouf ñoñu bok nañ ci ñi nga xamantene xex nañ pour gis ne Gambia amna independence te bal takut ci jogut jaaruñ ci fitna ci jama ak taranga tax ñu am mom lañ ko amé ndeysan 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 mon père ndjay momu amé di wey ni moy domi ndey Ibou Daour Ndiaye sen jigen ja mom lañ doon oyé yaaya di kon ndjay di kon independence draft opposite BCC donon salum ñuy ko oyé dañ ko daan bakkal ndara wacce gay ndey ndjay ndara wacce bour salum la mom fa la joggé gor gu ñëmé won de gayit gis nga Gambie dafa am ay kilifa yo xamné yalla mayon nañu len ñu amone jom té gis nga dañ dé wax né ku nampati rek ten sa ndey té jom gogu nonu nga xamanténi ñu ko amone ñu amone kilifa ñu ñëmé won dégga am pass pass xam nga pass pass ak fast fast dafa outé dama ko bëggona firi sa ndax gis nga pass pass ci xol la mo nekk fast fast ndiga lañ ko fass way li nekkati ci biir xol rek muy pass pass dafa diggu aji ñoñu dañ amone pastif am paspas muy passion lo xamantene daf leen ñoron ci wali Gambia buguñ ken ku ñu tutal buguñ dara lo xamantene dinañ ko def ñuy gis suñ bopa ñëmé na diga duñ tok gis ken ko xamantene di ñu note ñu tok di yafus tok di setan lolu duñ ko daan setan tubaab yi dañu joggé Gambia so baye xel di emblem of the Gambia muy the seal of the Gambia the axe and the hoe ñu jël li nga xamantene moy tir garabi tir defal ñuko fa bëggon na ñu woné di emblem wa tira ngi ni di emblem moy di axe and the hoe moy daba gi ak gop gi lolu ñu jël ko bay ko fofu liñu lolu di firndel li lolu di sambanday lim ñoo won moy ñun Gambia amuñ natural resources gu bari ñun amuñ li nga xamantene moy jama amuñ urus amuñ diw wante yalla may nañu ala may nañu ñu am jom ño xamanteni ñeme nañu liggey ñu jog wara beuy nak ci wali meñef gi ndax
di flora and di fauna lu am am solo la bok na ci li nga xamanteni moy doxal deka te lolu ñu am kon nak mu ala bu yaatu geej go xamanteni tabarikallah ala bu nat wa ala bu nat go xamanteni luñ ci beyi suuf ci loko jox mu de lolu lu ko pa kon gerte bokon na ci bok gerte bokon na ci witen wa witen yu am am solo la lu melni malo li lu am am solo la yakarna ci partu bi ñu gëna indi lolu aje gëna indi lolu ah jaaw ndeysaan lolu amna solo torop xamna bo lo nga duggal ci wali liggey te bo setlo emission bi passé waxna fi mbiri mbay métier mi gëna am solo ci domaine adam moy bey ndax dom adam waxna né yalla bind nañu muy jëm yo xamné fokk ñu lek ñam bay mu ne liñ ci déggé moy ku muñta lek ñam il faut nga liggey ñaka lek fo nga liggey ndax am lo dundé so buñ né independence wax jëm yu reuy yi nga xamné liggey nañ ci liggey bu reuy bu rafet nga xamné dess ko faté mu mais abadan daiman ñoñu so gisé ñu mëna tollu fi dé ba ñew tok fi ci London di waxtana independence Gambia ñoñu togu ñu won rek lem sen loxoy Ibrahima Diaw loolu nak daf ma indi ci amisseur yi amma ben wuy ci sax bo xamné dañ ko dal wuy pour nga duggal ñu ci légui ni bala ñoo delu wat Ibrahima Diaw ñu dem ci part 2 bi inshallah mune tak ma ci bum sani ma ci ray bi ga defene dina de wala may mun ga def ci dor ndeke tay lolu den na fe ndeysan deg na len waye du ma tonto ndeysan bu tonto nya may mun ga def ci dor may ga tay lolu den na fe mislim ka ja fa yo may toilet ndeysan ni ñu jëflanté ak askan wi ci sen bop xamna ci biir dinañ exil dinañ waxtaan lu bari inshallah rabbi jaawo ki ami seri way wo sax lim feuril moy ne mu ne tak ma ci boom sané ma ci naaj bi parce que lu jitu sax ñu mom lolu moy mom suñu bop sax lu jitu ñu mom suñu bop lolu mo daan xew way kat bu mangoona ndjay wala ko mu ne relenté contane boom jam nga dog na da nga daan leer ba te jot bur fu gënde dem na jog len fi ko fi fanan di jam falanté di jam wallahi wallahi ablaye mbou felu ko ne demba metina da nga uppal doole nit jël ko yew ko même la neex nga yobbu ko jaay ko suñu mak ñi nak ñuy tudda di wax sen histoire té ñom ñoo ñu gënné ci choono bobu mu né ki fi doon gor fimu jaar be gore mënu la ko wax waye ku ñu oyé jam koku la doon bañ ba doole jam ko ñu jël ko dem mom ko koku mënu na expliquer man fi la jaar be doon jam moy lo am solo ami séri jaaw ñu bayila nga continue jërëjëf aji wax deg jërëjëf ami wax diga neex yalla contane nañ li daf ñoo gëna sawar lo bu dé kenn du laye ndondor di ci ci lo xoyne ndeysaan ndeysaan way li neex na de waaw pour jokala rek dole deugala ni meuna dem akay amna solo wax digane yalla li ngeen wa gis nga jom lu ama am solo la jom suma ebo mané gères la gu lalu ci gor té nit ki bo togué comme li aji li ngeen wax legui ni jamono joju nga xamanteni lu jitu ñuy xex bay am suñu independence jamono notel ñuy not suñu mami ñu ni neen ñuy xex giir ak giir li xex slavery dafa neexu ta wax rek wante ci ñun la commencé lu jitu arab yi di dugasi lu jitu tubab yi di dugasi diko def ay giir da nga daan tok comme li weykat comme li nga wax legui ci weykat yi ne da nga daan tedde be guddi jot bour fogandi nam ne tay ko fi fanan di jam ay onitam ni mo jita la ko mom la ni mo jit way wante dede le dan xew de ñoot ni tay tak xare ne tay ji dina danu ci ko dekk bi note dekk bi jël jigen ñi def len jam jël ndaw ñi yar len bo len ci suma bopa rey goor ñi lolu mo dan am ñuy xex ñu ni neen bay olbati di jëlante di jaayante ñu ni neen ñu dem be gis ne Afrique ñun fiñ joggé lolu bari nafa
tubab yi nak kuma arab yi commencé di dugasi di jënd fofu nonu nit ñi di yob ñi déggo wu ñom ñen ñoy jappanté jappanté ñu ñew jënd wa fekk ñew biñ démé nak ba ñun ñu paré ta ayé lolu wala téré lolu mu am ñuy jog nak di daanu suñ ko di ñu jappa di ñu note amna yo xamantene forcé la won ñu daw yaram ñu joggé ci bé fang daan dégg ñu naan la lanin is better than silver and gold ñu colonize ñu naan ñu you have to kneel down and close your eyes in prayers bala ño xam suñ urus yek suñ xaliss yek li lañ amone lepp dem ñu indil ñu jangi nasaraan ñu note ñu indil ñu ay diiné yo xamanteni diiné yu tumarankelo duma yu tan yu tumarankelo won fofu xamuñ ko mag ngi nak taxaw di xex biñ démé ba nga xamanteni colonialism dem na bay jeex ñu xex pour indi li nga xamanteni moy independence ñu mom suñ bopa biñ taxawé nak be alhamdullilah rabbil alamin ñu oté ba jot suñ bopa ñu wara taxaw nak fas jom laxasu niñ laxaso won gën ko laxasu pour liggéey ndax nit su fekkon ni nit mo la doon jox reer nga dem nak bay oté ne fum nek da nga wara taxawal sa bop warna mëna fekk nga mëna amel sa bop ndewu ak agn deug la bo ci mëna tek njogonal mu gëna neex machallah wante nga tok rek yafus ne yas tok di xaar nit gis nga dama daan deg fogna ci wax kat yi ñu naan ben baram buñ joxoñ ab biñ talal ab joxoñ la jurom yuñ talal kuy romba ab yalu wan la té deugala mën nañu ñaak urus mën nañu ñaak khalis mën nañu ñak ngalam mën nañu ñak diw wante jom ak fit yi nga xam ak ngor gi nga xamanteni mom la suñ mam yi amon demba ak tay tay yakarna lolu gennu fi war nañu taxaw def suñ kemta lay katan laxasu liggey be gis ne li nga xamanteni mo yobu suñ rew kanam nit ku ci nek aji ay amé amna lula yalla wërsegal amna lula yalla mé te gis nga ben nit munta doxal munulo ben nit munta doxal kir waxtu wala dik wallahi wallahi te mbir waruñ ko tok bayiko ñun ñoko bokka gis nga gambia gambia ñepp la ñun ñepp ñoko mom yakarna bi ñoo dem ci history bi dama faté way waro nañu commencer lan mo indi turi gambia fan la lolu joggé ak ñen ñoko dekké won dina do am solo wala luñu bayiko benen programme yakarna wa mon na ci do ko partout bi wa lo tay waxtaan rek tek suñu ataay ni di waxtaan wa da ngeen ma pousse mota wa muna xam ñun fan la joggé deug la ndax ni ku nek da nga am adam ku nek da nga am ci sa deug la te kuy dem nak bi xamulo fa nga joggé deug la xamulo fa delu fa nga joggé xamulo fa nga joggé nga wara delu fa nga joggé deug la way so demé be xamulo fa nga jog xamulo fa nga delu da nga cian ci diga bi deug la wa motax nak ci dina la ci te cian ci diga worul de cian ci diga mom dafa worul cian mom fu ne ba parce que do xam fo jog dedet wa jerejeuf machallah waxtan wi neexna ñu dem break suñu demé break jaw amalu fi jundje legi len ci mbir gambie sax tour bi nak la ñëwé waaw du ay du yaq dara njambaas yaqu serine du du yabbi té xamna rawati na buñ nuro buñ ñëwé mom day gënal né day gënal amna ci sax kon ñu dem break ci ñëwaal do mbom mbokk yi ñu del ci wat ak yeen ci waxtan wi baxna ci di ci baxna ay wal Bathurst put all thoughts aside except the imminent independence of Gambia. Representing Britain at the ceremony came the Duke of Kent, accompanied by the gracious Duchess. They were escorted by the Prime Minister, Mr. David Jawara. For the thousands who had come to Bathurst, it was an historic moment when the Duke handed the constitutional instruments of independence to the Prime Minister. After that formality, the people let themselves go, rejoicing in their traditional ways. Bakau, Jufurun, Serekunda, Brikama, Banjul. These are some of the places that you'll find in the Gambia, West Africa. Smiling Cove. Smiling Cove. Hey, yes, we're reppin' all day. There ain't no other place like the Smiling Cove's boy. The Gambia is 50, a golden jubilee to commemorate independence from colonial rule. This milestone will be celebrated in London. Yes, in London on Saturday the 21st of February 2015 at the Coliseum Suite, 300-301 High Road, Ilford, London. This mega celebration is brought to you by Interface Gambia, Yaram Arts, Tahawal Gambia and Dairai. Entertainment for the night, Sugar, Jelly Keba Suso, Amiseri, Black O and Malik. Yo, it's your boy Big C.
great voice and great tune, and up your game now, let loose, and physical get strong, don't let anyone pull you down, and enthusiastic, fantastic, Romina imply fake tricks, big man can't play me a tricks, learn maths and know all me politics. Y'all know where to be, the 21st of February 2015, it's all about the Gambia's 58th independent anniversary. I'm gonna be there. What about you? Oh, and Malik will be there to entertain the crowd. It starts 3 p.m. to 11 p.m. It's a family event. An activity for the children will be available. So bring them along and enjoy a bouncy castle and face painting activities. Tickets, £5 only, and you will get a free. Support your own wristband. Event to be hosted by Hardin Door and broadcast on Ben TV. The Gambia is 50. Support your own and let's celebrate independence. Inside. There ain't no other place like the Smiling Rose Boy. Supersonics. Gauna. Te warna. Sahalis. Gajot kusi saasisi. Ana luko daha. Kibesi major bi. Defsi chamu inbi. Are you worried about sending or receiving money worldwide? Satisfied with your current money transfer service provider? Or just need a safe, secure, and fast money transfer service? Yaye Instant Services is here for you. We send money to the Gambia, Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, and many more countries worldwide. Contact us today, 020-8221-4538 or 079-309-57076 or online www.yaye.co.uk. Like or follow us on Facebook and Twitter. With Yaye Instant Services, you are guaranteed better rates, fast delivery, and the very best service experience. Yaye Instant Services Limited. Reliable, affordable, and instant. The Gambia, smiling coast of Africa, land of all year round sunshine. Over the years, the number of tourists traveling to the Gambia has doubled, and so has investment. Approved Services Limited has now introduced an excellent traveler money transfer service that enables you to travel to the Gambia cash free. Approved Services Limited, helping you travel with cash without the need to carry it on you. Log on to approvedservices.co.uk to register and let us help you avoid the known risk related to traveling with cash. In the meantime, enjoy an Ebola-free destination with sandy beaches, meet friendly people, and experience a unique travel experience with a peace of mind. The Gambia, smiling coast of Africa. Smiling coast, smiling coast. Yes, we're repping all day. There ain't no other place like the Smiling Coast, boy. The Gambia is 50. A golden jubilee to commemorate independence from colonial rule. This milestone will be celebrated in London. Yes, in London on Saturday, the 21st of February 2015, at the Coliseum Suite, 300 to 301 High Road, Ilford, London. This mega celebration is brought to you by Interface Gambia, Yaram Arts, Tahawal Gambia, and Dairai. Welcome back, mbokay betay niñ len ko waxe rek ñu ngi ci programme independence Banjul Demba comme suma mbokk jaaw wax nako tay la am ben album nga commencé ba légui machallah tay yakarna ne neex na len légui dama bëgg Ibrahima Diaw lu jitu independence fofu lañ warona dalé sax waye xamna ku ñu topal dina xam lu ñoo wax du da nga ko fi légui né suñu buri ñom ñeen kenn sax du leen daan fal
ñu ran tok di japp suñu on nit ñi di len jaay ndax alal lool nak ñu gis ne motax nak ñi tubab bi baye xel ne ñi gox bi ñi bolo wuñ dañ divide lool mo leen jox chance pour ñu dugg fa nak gennio mom gennio mëna not you know ciun ñu ci ñom na nga xamé non lañ ko bëggé serigne ci nak ak yenn bour yi daan bañ pulé nañ ci roru bu bare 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 wa bu gala nga jaar fu su lu kawr bari ñepp jërëjëf aji jërëgen jëf mbokk sétan kat yi ñu topa wax deg di ñu sétan xam xam bi yaatu wut way lu ndaw li nga xamantene mom lañ fi xam yaakarna ami loolu lañu sédo fi ak nit ñi waaw sante yalla wa ñu gërëmé ko mag yi tam ndax ama am amna solo dañ dé wax né ñu né nit ki kuñ abal bot fu neex borom nga xol te kon mag yi nga xamantene ñoo ñu jangal li nga xamantene mom lañ xam ak liñ jangé ci school yi ak yoyu ñuy leena gërem ci loolu wax degaane yalla ndax li amna solo te comme niñ ko de waxe waxtu bu nekk ñun suñ history bari wul luñ ci binda lu bare bare dañ ñu ko netali ay netali la yo xamantene jogé na ci mam yi mu jaaré ci mbiri lepp jaaré ci wali suñ yenen fasoni aada muy non lañ ko transmité be mbiri tasaro ega ci ñu bare bare buñu démé ba tayji alhamdullilah rabbil alamin ñu am suñu programme bop ci tv di indi li lolu yaakarna yokuté la kon ñu santé ko yalla lu comme li nga wax gis nga lu jitu tubab yi di dugasi wala arab yi ak yoyu wala yenen giir di dugasi ci biir afrika di ñu jël di ñu note wala di ñu japp ay jam ak yu mel nonu ñu ni neen bouri dañ dan hecho gambie dafa bokkon ci onda mali empire in 1235 dafa amone xare bu metti bu amone digante suma nguru conté ak ki nga xamantene moy sunjata keta the battle of kirina wa the battle of kirina in 1235 aji yo xam nga history sante yalla gambie nekkon nak ci ron mali empire ndax jamono joju nga amone comme song khay empire nga am mali empire nga am ghana empire africa ni la xajo won ñetti parti yu mag yi ño fa nekkon rawati na suñ bor légi way gambie ak sénégal ñu dañ bokon ci ron mali empire bour yoy nak ñuy daan xex ñomi neen suñu jota pour gatal wax ji rek mu doonon ko xamne bam juddo doxut yaaji metti lu ko suma nguru ñew jël nguur ga ci ñom mu am ay finna yo xamne amna seen digante ba suñu jota joggé ba dox ak xarbaax yi ci am ak yoy nonu ba jog ak la indi jamfa ga nga xamantene mo fa lañ jëlé wéyi ganar ga fétaku suma nguru nañ ko fekke ak la indi di battle of kirina lolu benen programme bopam la ndax lu yato la lolu programme la nañ ko indi ay battle of kansala suñ passé ci yoyu nga ñew nak comme ci kansala amna part ci gambia be ay cosé mario yeb bokona ci kansala bokona ci cabo cabo gambia amna pa nga ñew ci walé casamas amna bor yo xamné mu am bour yu bare bare yu fa tok be fukéli bour ak benel bi muy ki nga xamantene moy mama janké walé mu am xex bo xamantene xex nako ak wa manda yi muy saraxulé yi xex gogu mo tas kansala xare bu mag bobu mo tas kansala si la nak li nga xamantene moy suñ bor bi si la commencé nak di xajaloni nga am senegambe ñuy toxu joge fa xex bu metti bobu ba kérok ba polier joge andak saraxuli be duga fi nga xamantene moy kansala danu ci ko mama janké wali ak koor yi nak ñi andalo nak ñancho ya ben not len ñu bari ñi sani sen bop ci ten yi reey sen bop tal li nga xamantene moy sen tata gi ne ñom ñu dé mo len gënal ñu daw ci xare ba feyé ba jeex ci lañu bari gaday dem nak tasaro ci bir senegambe gi ñu dem nak ñi bari dem toxine motax bes man ko wax ci history ci facebook lolu bok na ci li tax sin bari ay bour yo xamantene ñu len don oyé man sa comme man sa wali john waaw bour sin la won te ci mu nga joge kabu originam kabu la so lolo la won li mo indi won xare yi ci wax nañu mané sax la santa mané la santa dañ dem diko set ci ay sanga ma ndeysa pour son ko ay sanga ma ndeysa pour ba ay lo ndeysa pour son ko ay sanga ma pour ba ay Mhm.
waxuma ci ñaka lolu deug la yo xam nga sa da nga xawa febar wa deug la ah tay sax alhamdullilah sante yalla na ni momuna way sante yalla ma sha Allah li neex la xam nga li moy xorom ci parce que bo toge ñam bem lu neex neex bo amul xorom du saf du saf li nga def ni moko xoromal jaawal dafa am lu ma la bëgg ñambaas fofu rek fi nga xam nga wax nga scene xam nga scene rek la won wa gis nga indi ñu ne Saloum Saloum si nak Saloum gis nga Saloum soiré mom mo joge ci xex bo mu jawo neté ni mo joge won ka bu ñew légui Boursine Mbégane bu gëna mom siin té bu ko bokk ak kenn mu jël Saloum soiré mo amé mom tam garmi la garmi la borom doolé la mën la am koku nek rival am xëccu mom nguur gi mu tuddé ko Saloum Saloum wa nak Saloum way siin rek la won digga la jërëjëf li nga wax nonu yaakarna bi sax ñu ngi waxtaan ci lolu bay woné Eli Bana ba nga xamantene nek na Saloum be ki nga xamantene ma mega Mbégane jox nañ ko tektal ne ko fo jaar nga duggi Saloum sen mam la bur suñ mam la wax deg mom mamo Eli Bana na des desa desa Eli Bana desa ndeysa li mo leena wonne nak li special anniversary bu bandjul dembala nda ami way ciosan ngi fi indi dafa am am solo ma nga wonne ne ki nga xamantene moy mam Mbégane bam joge mu andak ndumbe ndour ñu duga Saloum te gambi mu am gis nga na biñ haaje be joge ci kabu kansala yoyu si lañ ñew nak duga ci yoyu be gambi mu am jamono amna ba gambi bari na iré bo xamantene ci Saloum la bokka be legi ñu ngi naan Saloum ma nga dem Saloum so da nga gis ne kon amna history gu mag xamanteni mu ngi ci lool ganaw nak biñ joge nak ci bour yoyu ñu am nak ay yenen bour yo xamne ñew nañ ñu melni ñu bour nga sonko ki mu fe way legi ni sonko yi in 1830 mu xex ak tuba bi xex bu metti in bara bañ te ñoo ñu bok nañ ci ñi bañon tuba bi not ñu ndax tuba bi bañ ñewé dañ fekk bour yi ñu fa won te bour yi ñoo doon laacte namo di nangu namo di jël namo ci kaw nit ñi ak nit ñi nga xamanteni ñoy tukki ci dex gi tuba bi ba ñewé né dañ ñoo not dañ ñew aji génné li nga xamanténé moy nit tayu bu la bëggona ayé fi nga amé sa dépasse wala foy jëlé li nga xamanténé mom nga dundé jaral na la sam sa bakkan té moy jom giñ doon wax mag ñoo ñu amon ko bok ci ñi nga xamanténé jog nañ taxaw nañ né li do fi am wa légui dañ na nak jom joju ak ngor gogu mo fi nekkatu jaawo wa nak dafa am lo la xam nga fay mo gëna gaw taal waaw waye ku bëgga ñeex fo jaar xaar waaw ku bëgga ñeex fo jaar xaar deug la wax nga de waaw loolu lu am solo la deug la waaw motax moy comme li wax gis nga jom jom ndeysaan am na ñoo xamne dañ ci dekk tarbiyu ci manam deug la bu len ci defeke sax ñu xamne sen ngor ak sen jom ci la mo len yobbu yobbu deug la mo gi nga jom bu gene ci ni dara de sa dedet wa gi nga comme li ngeena wax ni mag ñu ci kaña li len may li tay moy jom deug la ndax ñu tok bay wax say histoire war nga xamne amna lo liggey te liggey nak ku ko def yalla yalla mu nekk lo xamne lu baax na deug la lo xamne safar la deug la mara dey ñu tok di netal yi ciosa manam ciosa bo xamne lu ñaaw la deug la motax ñoo ñu yenda yalla sel allahumma amin ya rabbi amin ya rabbi ya rabbana ko defey tamit ñuy ñaan yeen nit yalla wëral baat bi allahumma amin dafa am solo xam nga moy comme ni ñuy wax rek tay xale yi nga xamne ñu juddu sak ñi nga xamne ñoo juddu bitim rew fiñ na xamul sax lu bari deug la même ñun sax parents bi nekk légui nagu nañ ci fatte ñu ne gestu wuñ gana deug la di nga gis ñoo xamne sax xamuñ ci fan lañ ciosano deug la xamuñ ci fan lañ joggé lool nak dafa nekk lu xala daw yaram ci jëm ndeysaan ndeysaan ñu ñaan rek yalla di garal baat bi amin yaram yalla jappalé amin ah ci li nga xamne xam ngeen ko boko ko askan wi amad na ah xidna dina wéti lu bari dal jaawo yang doon fatelu lu neex mu bayila nga continuer rapport parce que laaj bi legay ñu toll ñowagul aussi waaw moy lima doon wax moy bi nga xamantene bour yi ñomi neen xex neen be indi fokk na ci fofu lañ nekkon indi li nga xamantene moy problème be bi tuba bi dugasi wa li tax ñu dugasi ah so xolé Gambie it's a location bi it's strategically located ba paré Afrique ci bopam dañ am ay resources boko ne ci li attract tuba bi ndax ñu fa gissone ñu fa jëlé ay jam ay nit ñu fa naar yaang fa doon jëlé ay jam di leen yobbu ñuy té
tabarikallah machallah nit ku ñuul der bu ñuul dañ dé wax né dañ am carte mëna déku ci wono ñëmé liggéey mo xam ci wali tol la mo xam ci wali enu bagage ak yu mel nonu ñu gis na ñi duñ gaawa sona tubaab yi lolu bokk na ci leneen indi muy affaire slavery bi waye benté itam tubaab yi dafa tombé the scramble and partition of africa mu am ciow lu mag lu amone ci bir tugal ku ci nek nak di hecho fan nga jël mom ko ndax dañ bëggoon na tassaré yaatal sen bopa am ndax jamono before industries da industrialist yi di commencer gaay li xew dañ soxlon ay raw materials tam ñu bëggoon na am lu melni xanga comme timba ndax comme gambie ya nga wax né bari won na ron sibi ah bari won na koni bari won na ndiaw xawma ndax xam ngeen ndiaw xam nga koni gu koni moy ko moy bu gor ndiaw moy bu jigen wala ndiaw moy dede koni moy bu jigen ndiaw moy wa ka koy wa gu ko gi ka koy bobu moy bu gor bi ndax du jur bobu ka koy la legi nga am ron gi fiñ ko jele bobu moy koni gi te singa ñu jëlé ko ci nga ñu ko gëné ci ñuul way ndiaw muy ben xéti sangara ñu ko jëlé nak ci kakoy fa la lolu di joggé ndiaw xéti sangara de gambé na fa bari won lolu mu nekkon ala bo xamanteni fa bari won li torop ma nga fatalé ko ñu ma netali lolu ma pa de costa yalla ko yalla yéré ma dama dem kërëm tok di waxtaan muy mako netali mu néwa major blackbone dafa amone jamono li this was in the second world war jaman la won muy ku ñame ñoon degeron fit pilot la mune mom mu ngey dem buy joge jamani buy ñew dafa daanu ci ko gambia degana muy jog ba mo jog ak flight bi sibi karang yi kale ko daanel ko mune koku fa la bakanam dess ñu ne ko sa ni menter nga daanu ci ko wam koku xamoon ñu sa waw ndax gambia tam dik bu am am ñaan la machallah tabarakallah ñu pour nga xam na ni waxtu bi baretul ci li indi tuba bi bokk na ci muy outil raw materials outil ay nit tassare sen bopa yaatal sen bopa muna contrôle li nga xamantene moy resources ci nek ci dika yoy ak jaayante dole tam ak jaayante dole bu ga note mom lolu bokon na ci ba pare tam djel olbateku djel sen ay marchandises yobou wat ko fofu jaay ko ñu jele fofu raw materials yobou ko isi ko bitim rew am luñ ci def comme coffee gi koko gi djel fa yenen mbir ay tiye ak yoyu defal ko ba pare indi wat ko jaayat ko african si lolu bokon na ci li nga xamanteni mo len fa dugal ba ñu note kon yakarna lolu moy lolu jaaw jerejeuf yalla nga fi yagate wel di la ñaanal ndax ndaw bu melni yow ci bir society bi deug ñu melni yow elente kon ñu bari won fi ndax xam xam bi rafetna te mën nga ko wax ba bari ki gëna nasax dina ko mëna deug yalla la yalla may wër yagal la amin ya rab yalla ko ñu ñu allahumma amin jaaw ñu wax tamit ci tuti africa lay wax sa en general ñun sude diine islam diine islam bam joge ba yonnte bi sallallahu alaihi wasallam bañ ko yone ci makka mbugal gi metti lol deugala you know fu nek ñu ko fa jëlé lor diko fa def ñi am ñi nga xam ni mom la jottol andal ñoñu mu am mu ne ko xamé dal meena len ngeen firi ko xamé dal munuta muñ metti gi nga dem wala wa ngeen ut fo dem kër ngam juroom ñett fuk eti tri sahaba dem nañ ñew nañ afrika fi abasinia abasinia moy habash way way kat bané hajara sahbulil habushi wa taha lam yurukh fa huwa sabitun kal jibali mune hajara gaday nañ sahbu sahaba ya lil habushi ñu nga dem abas moy ethiopia mune wa gis nga ba sahaba yi gaday dem ethiopia nonu len pour outil sanctuary mune yonnta bi sallallahu alaihi wasallam kerek la gëna am security kerek la gëna samp kerek la gëna mune xex diine ñun diine islam gogu mom ñun moñu couleur on sanga so dama japp ne bi nga xamé ne jamono bi colonies li leen may chance bañ mëna ñëw ci dëkk bi dañ déggaluton serigne ci jaaw nga kare duggal nañ fi ci waxtane tafsir ma déggal la waw suñ déggalon serigne ci ni konté yoy te serigne ci nak li leen may lolu moy liñ jokk ci yunus tabi sallallahu alaihi wasallam suñ fekkone déggalon nañ leen ni konté fi yeb duñ fi ak duñ fa éga wa aji ami wa wax deg muy dégga sax ndax li xew gis nga motax bo amé kilifa dañ da wax né ñu né nop bop bu paré wu tabarké rek du sax nopi dégga té bu fékon téné dégalon nañ sëriñ si nga xamanténé ño nékkon fofu né kon yaakaarna tubaab gi duñ fa duggal ndax dañ amone é wé bo xamanténé mom lañ doon opérer té liñu def yëp ñu jël ko tek ko ci li nga xamanténé moy farata
akit sunna am nak leer bo xamanteni mo nek suñ kanam muy life of yonnent bi sallahu alayhi wasallam muy an example li caractère bo xamanteni mom yonnent bi dundé nako mag ñi ci loolu lañ teunk won wonté haajalo gi nga xamanteni mo amone tayit ñun ñu bare bare touben lañ won aji waaw touben lañ ba paré ñu bare bare nanguñu déggal kilifa yi loolu bokkana ci li nga xamanteni bokkana betax tuba bi duga mu ñonot ndax dembal ñom lañ doon bañ kilifa diiné yi lañ doon bañ pour mu am ci suñ biir bu fekkone taxaw nañ ci déggal nañ len yaakaar na ni kon ken du duga ci suñ biir be diñu xajalo wala diñu not jazakallahu khairan cheikh ibrahima diao jerejeuf amé xamna diñ ko tejé woy waye niñu duga rek ci programme nga amé ñu ko déggal diao waaw ah wax degane yalla jeregen jeuf aji yaakaar na waxtaan bi amna solo fa meñ ko taka fofu indi li nga xamné moy programme ñoo déggal mu melni élégi inshallah ci lañu célébrer li nga xamantene moy independence party bi here in London muy samedi gi on the 21st di len ko yegal diko fateli ñep ne nañ len geena ci inawa nombas ñu magal li nga xamantene moy biñ momé suñ bopa suñ a 50th independence anniversary amna yenen dekk yu magal lu mel nonu tam ñu ku nekk fo nekk rek nga jappalen way nañ xamne London moy sax sax bi fi moy rewi terre bi na ñep ñew boka magal ko fi ni in London yaakarna wa li moy moy interface moy wonne ne nañ support li nga xamantene moy our own moy li nga xamantene moy suñ bossi bopa moy independence bi ban bangi ni so nako ñep xam leneen li nak pour wax ko ndax dañ de wax rek ne ku ayé ku nekk war sa momé té lu yeen jaak waaw bu ko defene ñu nak ndiak sa momé wa ku ayé wal sa momé mu ngi ni légui nak wa Nottingham ndax dëkk yëpp def nañ ko Nottingham seen asso bi bé nekk ni seen cultural night bi ku ñu contact di nga mëna am asso bi £15 rek la wax digaane hé lañu ci gërëm ñi nga xamantene ñoñu jappalé muy wa approve services ñu leena oyé rak tak wax digaane yalla gor yoyu nga xamantene ku yone légui xaaliss mi ñu nga jot ko asso bi comme ni ngeen ko gisé on the 28 of March muy samedi gi c'est la tane bir bi cultural night bi ci bopam ndanan yi digé ngén fi am séri woy asso bi war na fa ñaw lu dé asso bi li dina rafet wa digé ni yépp gën ci am wal wala mu ngi ni man may dem man may ñew mbalam ci lu neex mu ngi nonu aji maka da ñul yaangi tok di xaar dina am dina def maño bito wa bito dina def tiya tar wa wax dé ñen na mon ma jaaw waaw liñ leen xamé won mu ngi ndox lu baye yonam de jala de bayon wax degane yalla on the 28 of March la wa approve service ñu leena gërëm bu baaxa ba on the 28 of March la cultural night bi the 29 ci la programme bi ci park bi pour family ci xalé yi ñu ko yëgal ñek di ci o ñep fo leen oté ñu uyu ci leen kon uyu ci leen ñu jërëgen jëf mbokay deg ngeen lolu am na solo Nottingham ñoo ayé it's Nottingham Gambian cultural weekend 28 of March and 29 of March wa Nottingham ang leena sentu gan yi fo leen mënd di joggé contact leen ñu ngeen wax ci xamné wa Nottingham ayé ami sire nga ci bir ñom samba ñang ci bi ñom aji maka ak ñepp nga ñew ndana ni kenn du dess yaakar nak bo xamne waaw moy sapalima madu wa bo bo xamne mu fenn di def jox mom lañ la jox ami ndeysaan param du ko man samba ne la waaw sande la jaay bo ram du ko man samba ne la sande la jaay param du ko man samba ne la samba ne la Mm-hmm. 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 Mm-hm
bon nuyu suma ben jigen bo xamne mo ngi jamone hambok tude programme bi ndeysane fadjane lañ ko oyé mo sa de bëgg na mu ñëw ci le programme bi wax ko ko mu ñëw la ko asso bi fadjane hambok jël na la asso bi soy bo nga ñëw ci tan beer bi ma sha Allah mbokay li lañ leen amalon tay banjul demba lepp luñ fi wax moy comme ni nga wax rek bala ñoo dem ñu tagato waye amna comme ni wax ñom jamil ci amé ka bi spain waaw di ci tan programme wax deug waaw ñu nekk ak ñu bare bare wax deug comme waxtu wé gata mënuñ ko li waye ñu woné ni ñepp ñu ngi leena bëggé ndaysan jërëjëf jërëjëf amé kon xamna fi la lepp doxé tabi geej jërëjëf ku ko ñëk fu dajé ci benen bës wa mbokay bu len faté ris ban yi xalé yi 3 pounds la mag ñi 5 pounds ku ñëw ci programme bi bo duggé ñu jox la benna té li mo firnel support yo on waxon nako fi li nga mom na la gënal li nga momut waw li nga am na la gënal li nga amé wut li nga amé sa loxo boko jëlé na diko bëgg jëndé lo xamné ñëw gut ci yow ya ko té sa bop ya ko momé ku waye ya sa momé ya ko momé ku waye Masa-masa.